asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. tey nag ñu ñëw ci suñu deuxième émission as-su'aalu wal jawaab fii ci at-tariiqu ilal janna TV ñu fas yéene ci ànd ak suñu mbokk suñu xarit sëriñ Modou Lo ibnu sëriñ Hamidou Lo. kon nag xam naa dañu bàyyi sëriñ Modou mu daal di nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah. wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani ar-rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. waaw ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyuwaat mbokk yëpp ku ci nekk turam ak santam di nuyu mbokki kilifa diine yi ak kilifa aada yi incha allah comme niñ ko baaxoo di def rek ci suñu troisième émission as-su'aal wal jawaab ñu fas yéene cee ànd ak suñu xarit suñu mbokk Serigne Fallou Lo ibnu al-Murtada Lo. xam naa dañ koy bàyyi mu fas yéene laaj question yi incha allahu taala ñu fas yéene jublu ci émission bi. jërëjëf sëñ Modou kon xam naa ni nga ko waxee rek ñu fas yéene dugg ci première question bi. waaw sëñ Modou mbokk mi da doon laaj ne da doon julli gee gannaaw ba mu jàngee Faatiha ak saar waroon rukon daal def directement dem si jooti léegi nag ba mu si jootee mu fàttali ko moom kat rukon nee na ba xam day dellu si waat wala bu noppee daal nan la war a def. alhamdulilah laaj bi nga laaj am na solo sëñ Fallou Lo ki nga xamante si ne da doon julli gee waaye ginnaaw bi nga xamante si ne nii jàng na Fatiha ak saar mu waroon a rokon foofu waaye rokon wul dafa def directement dem sujoot waaye ginnaaw bi nga xam ne sujoot na waaye foofu mu sujootee fàttaliku ne ne moom kat ba mu jàngee Fatiha ak saar waroon naa rokon waaye rokon wul kon boobaa na delluwaat fa mu nekkoon na delluwaat jugaat taxaw ba ne jodd waaye balaa moo rukon foofu sopp nañ ci moom mu jàng la nga xamante ne nii jàngoon na ko ba mu jàngee Faatiha ba noppi ci aw saar sopp nañ ci moom mu baamtuwaat ko waaye tamit ginnaaw bu rukon ba sujjoot ba def loolu yëpp ginnaaw bu sëlmalee na sujjoot ba'da salaam loolu moo nekkoon tontu bi. jërëjëf sëñ Modou tontu bi leer na mbokk mi day laajaat ne nga doon julli daal di wal ci giminam ngir njumte bu noppee nan la war a def. alhamdulilah laaj bi nga laaj am na solo sëñ Fallou ki nga xamante ne da doon julli waaye bi nga xamante ne julli na ba ci kanam mu daal di wal waaye bi muy wal moom tayu ko kooku bu fekkee ne bi muy wal tayu ko bu sëlmalee na sujjoot ba'da salaam waaye bu fekkente ne nag moom ba muy wal moom moo ko tay ci ak tayeefam la ko def kon boobaa na xam ne ak julleem moom yàqu na julli googu moom baaxutul. jërëjëf sëñ Modou kon xam naa dañu fas yéene yamale fi émission bi bu beneen yoon incha allah bàyyi sëñ Modou mu daal di tàggatu. jërëjëf sëñ Fallou Lo jërëjëf ñu ngi lay santaat bu baax a baax di leen ñaan nag képp koo xamante ne nii yaa ngi ñuy suivre ñu ngi lay ñaan bul fàtte di abonné ci chaîne bi toujours ndax lépp luñ dugal nga di ko mën a am ci sa YouTube directement waaye tamit di leen ñaan ngeen di partager vidéo yi te tamit di leen ñaan tamit jàmm te di ko sàkku ci yéen toujours fii ci at-tariiqu ilal janna TV ak émission yu wuuteeg yi nga xamante ne moom la ñuy def fii incha allahu taala di leen jox dig daje ba beneen vidéo ci sunu 4e émission incha allah as-su'aal wal jawaab fii ci at-tariiqu ilal janna TV di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allahu taala jërë ngeen jëf.